kon ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu fekkee ni abonné goo ci chaîne bi ndax kat abonné bi ngay def dinañ gën a yokk doole mooy foofu ñu def lu carré yi moom ngay bës boo ko bësee dana génne benn kolos nga laal kolos bi soo ko laal dana génne ñetti kolos nga laal bi ci kaw noonu nga gis ñu def fi lu rond lu carré li ko defee fi ñu def baaraam dañu def fi lu rond nga bës baaraam bi ndax dina waral vidéo bi gën a mën a yaatu ba ñeneen ñu baree bari bañ sa jot tamit dana tax ñu gën a sawar ci vidéo yi di ko def te tamit lu ci am solo lool la après boo noppee nga partagé ko ndax ñeneen mën a jariñu ci njariñ yu seen wii di dugal. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin nabiyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma aslih ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahumma farij an ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahumma irham ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam awnaka ya mu'inu awnaka ya mu'inu awnaka ya mu'inu wa bika nasta'in la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakil. ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax yéen ñi nga xam te yéen a siiw seen Manawi TV tey na doon dikk bëgg leen a limal li nga xamante ni moo di sunnay sangu comme ni ko Sëriñ Tuubaa indee ci téere bi mu tuddee Tasawudu Sixaar comme que bu noppee ci wàllum làpp kuy julli moom faaw nga jiite ay làpp moo tax ñu jiital li nga xam mooy ay làpp képp koo xamante ni seetaan go vidéo yi nga xamante ni mooy faratay jàpp ak sunnay jàpp ak ngëneeli jàpp ak ni ñuy jàppoo koo xamul dinaa la ko defal ci suufu description bi nga ko defee nga koy seetaan ndax loolu baax na ci ndax loolu boo xam ne mooy tax sam njàpp bu matee nga xam ko bu matul nga xam ko sa njàpp bu ñàkkatee mat rek bu matul rek soo jullee baaxul boo jàng alxuraan fekkee mu kàllax nga araam nga ci yow bu dut ne sart yan mayee ku jàng alxuraan sans mu jàpp dajewu ci yow kon su boobaa boo ko defee di nga am bàkkaar moo tax li nga xamante ne mooy faratay jàpp sunnay jàpp faratay jàpp sunnay jàpp ngëneeli jàpp ak ni ñu koy defee yëpp def nañ ko ci seen bi danga ko defal ci description bi képp ko am seetaan ko mën nga ko vidéo bi ngay seetaan bu jeexee nga cliquer ko dem seetaan ko incha allah rabbi kon tey nag bee jàll defoon nañ ni ñuy sangoo faratay jàpp faratay sangu indi woon nañ leen ko ba noppi kon tey suñu leen indil ñeent rek waaw kon nag bëgg na ba ñu gën a dem ci yàlla comme ni ñu ko baaxoo defee rek yow mi nga xamante ni da nga tombé suñu vidéo bi ñu ngi leen ñaan nga abonné activer cloche notification yi su ko defee vidéo bu dugal rek di nga bokk ci njëkk jot bul fàtte tamit di aimer vidéo ndax tamit du ci am solo lool la waaw mu ne suñu jàpp bëriwul ñeent rek mu ne mooy lan booy tàmbali nga raxas say loxo ba sa takku njara xam naa bu nee ba ci appliqué bi bu leen koy wax ci foofu noonu di ngeen comprendre lan mooy sunna yi foofu ñu wax noonu raxas say loxo ba sa takku njara mooy fi ngay takk montu boo su jugee nga jàpp moom ngay def tamit sunna yi bokk kon amagul nga ñaar jàpp moom mu nga xamante moo ngay def ma xamante mooy ñaareelu sunna ba moom ci biiram am na lu naan galaxndiku moom tamit galaxndiku googu ngay def nga xam mooy jàpp benn ngay def dana leen ko limal bu dikkee ci appliqué bi incha allahu rabbi ndax xam naa vidéo bi ñëw moom lañ ci teg wala boog ñu teg sax sekkar alxuraan waaye li ci mën a xew rek moom danañ ci dikk mooy galaxndiku boo galaxndikoo nopp lan moo ci tege bi nga xam mooy ñetteel mooy nga saraxndiku boo noppi ngaa di fiiru boobu mooy ñeenteel mooy nga massa sa paxi nopp waaye nag biir ak biti massa bii nag wuute na ak massa gi nga xamante ni moom la ñuy massawee li nga xamante ni moo di booy jàpp képp koo xam bëgg nga xam ne ñu massa booy jàpp nag moom da nga koy seetaan vidéo bi nga comme ni la vidéo bi kon xam naa moo nekk nii bu defee ñu indi leen yax bi rek comme niñ ko baaxoo defee ndax mu gën a leer yax bi Sëriñ Tuubaa mu ngi ko tëggee sa Tasawudu Sixaar bu Tasawudu Sixaar da nga fekk buntu bu naan faslu fii sunnanihi fa arbaun sunnanuhu xaslun yadi inda ibtidaa'in kawdu'i faxtadi madmadatu kazalika istinshaqu mason simaahi usni hamman faaqu boo demee yax bi mu ngi tëddee noonu mooy fa arba'u ñeent la sunna ay sunnaam xaslu yadi mooy raxas sa loxo inda ibtidaa'in fa tàmbale ko kal wudu niki njàpp ma faxtadi royal waaye nag boobu nag dana am wuute nag njàpp comme njàpp booy waaj julli njàpp mi ngay jàpp ci biir sangu njàpp benn lay doon moo tax mu la maddatu galaxndiku
kazaaka niki noonu istinzaaq ak fiiru, masxu simaaxi usni masa sa ñaari paxi nopp, fax fu xeñtu. xam naa ko defee ñëwale foofu vidéo bi rek ba beneen yoon incha allahu rabbi. di la wax rek comme ñu fàttaliwaat la rek lépp loo xamante ni seen bi moom li ko tax a jóg lépp loo xam ne ci wàllum diine lay jëm rek danañ ko fi indi incha allahu rabbi. bu dee yow seetaanoo ko comme ni ma la ko waxoon tàmbali bi faral day jàpp ak suñu day jàpp ak gëneeri jàpp ak ni ñuy jàpp yëpp def nañ ko ci seen dana ko defar tamit suuf description bi nga seetaan seen bi daal leeral xam-xam rek moo ko tax a jóg, leeral diine moo ko tax a jóg ak jàngale ay secret alxuraan yu am solo yoo xam ne dana jëriñ nit ki ci addunaam sa du ko lor. ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax. wa asalu allahu rabbi alxabula wal xawna wa tawfiqul wusula. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu fekkee ni abonné goo ci chaîne bi ndax kat abonné bi ngay def dinañ gën a yokk doole mooy foofu ñu def lu carré moom ngay bës boo ko bësee dana génne benn kolos nga laal kolos bi soo ko laal dana génne ñetti kolos nga laal bi ci kaw noonu nga gis ñu def fi lu rond lu carré ko defee fi ñu def baaraam dañu def fi lu rond nga bës baaraam bi ndax dina waral vidéo bi gën a mën a yaatu ba ñeneen ñu baree bari bañ sa jot tamit dana tax ñu gën a sawar ci vidéo yi di ko def te tamit lu ci am solo lool la après boo noppee nga partage ko ndax ñeneen mën a jariñu ci njariñ yi seen wii di dugal.